jërë ngeen jëf seen ànd ak seen YouTube TAS info bu dee gan nga aboneel li nga xamante ne nag ñëpp ñu ngi ko doon dégg ci semaine bi yëpp mu di ab audio boo xamante ne mi ngi fuité te it baat ba ñu naan ki nga xamante ne moo di Dame Mbodj moo ca nekk di wax ja nag nekk lu insolent boole ko di taal lu fii taal lu fee sotti lu essence yàqatalu APS ak yu bëri bëri yoo xamante ni kooka dajale na ko ki nga xamante ne nag moo di Dame Mbodj brisé na silence bi ñëw wax te kat lam wax moo di ni audio boobu lu am la moom kii di Dame Mbodj moo ko confirmé ci ab waxtaan boo xamante ne amal na ko ngir xamle ci lu jëm ci audio boobu nga xamante ne ñi ngi ko jël taf ca li nga xamante ne moo di ab photom ñu ànd teewlu ko moom Dame Mbodj ci li nga xamante ne leeral na ko. xam ni comme ni ma ko waxee depuis le début du montage bi mooy photo bi ñu ci def rek sama photo bi ñu ci def rek kay montage bi parce que audio bi ma ko dégloo laa ne audio bii lu am la am na ab sénégalais bu def audio bi xaw ma woon nag ban sénégalais la léegi ñu jël ab audio boo xam ne dañuy wax ne nan taal autoroute bi nan taal BRT yi nan taal TER bi oto yi nañ ko rangale jël essence bi sotti taal di wax taal yu bari ak rythme bu tàng kii wax noonu ñu ne Dame Mbodj la daal di jël sama photo daal di ko cay taf. moo ngi noonu kon ki nga xamante ne moo di Dame Mbodj moo génn confirmer boppam li nga xamante ne moo am moom mu di audio yooyu nga xamante ni wala benn audio bi nga xamante ni mi ngi wër ci réseaux sociaux yi boo nga xamante ni ma ngay wax di taal loo ko def yëf te la ca yéeme moo di photo kii di Dame Mbodj moom lañ jël teg ko ca maanaam ni kat ki doon wax Dame Mbodj ni baat bee nuru baatu Dame Mbodj dolli ca li nga xamante ne moo di photo montage ko moom nag Dame Mbodj réagir na ci loolu am loo xamante ni leeralaat na ko ci gannaaw boo xamante ni nee na li nga xamante ne moo di audio yi lu am la ñu ànd teewlu kii Dame Mbodj ci li nga xamante ne moom itam continué na di ko leerale ci ni audio bi lu am la. bu nekkulum naafiq wala nga nekk nit koo xam ne am tell ma rajax nga téyoo maanaam peut-être yaay juum mais képp ku ko déglu rek te dal boo ko dégloo tuuti rek da ngay xam ne kii du Dame Mbodj moo tax ñu bëri dañ may envoyé message ne ñun bi ñu ko dégloo mu départ wax rek la ñu xam ne du Dame Mbodj naam sa photo nga ca waaye def ca sama photo taxul mu nekk Dame Mbodj kon audio boobu ñu jàllale fu ne wax ca lu leen neex surtout ci plateforme APR yëpp dégg naa ñu jàllale ko fa ñu ma dama daggal ay saaga ci seen plateforme yi ak ku nekk di wax ju ñaaw am na sax beneen montage bu ma gisaat buñ ci defaat yooyu yëpp def nañ ko ba jël sama nuyoo déparé ko ci montage bi yooyu yëpp ay pexe la woon ndeysaan pour rek jéem a nuire à la personne de Dame Mbodj mais wax dëgg yàlla peine perdue France daal di xëddeen tey sénégalais yëpp xam nañ ne ay kàcc neen la woon ay tappalay neen la woon te ki defar audio bi ci boppam tontu na ñi nga xam ne ay tappalekat lañ ni leen moom moo ko def moom làqatuwul ma nga Europe ni maa ngi nii maa ko def maa ngi bitim réew ni picc nga ca kaw waaye xelama nga ci suuf noonu la ko waxee pour wax ne mi ngi bitim réew mu ne moom moo defar audio bi ñi ngi ciy tudd Dame Mbodj mais yoonu Dame Mbodj nekku ci ne wax na sax turam ni mu tudd parce que moom làqatuwul. moo ngi naan kon loolu mooy leeral yi nga xamante ni kii di Dame Mbodj ci ñëw na ko leeral li nga xamante ni moo di leen koy tuumaal ci ni kat moom moo def audio yooyu nga xamante ni moo doon lakkalu lu bëri bëri ci ay édifices yoo xamante ni ci réew mi la ne commencé ko ci APS ba naka noonu BRT ak yeneen lieux yu bëri bëri moo xam ci taal ay oto naka noonu sotti essence bi taal yu bëri bëri moom nag Dame Mbodj indi na ba wax ne moom du moom. ak it ka nga xamante ne moo ko def it ma nga fële ca bitim réew te kooka nee na woon moom du Dame Mbodj waaye moom moo ko def ndaxte moom ma nga ca bitim réew waaye nee na moom picc ngi ci kaw waaye xel maa ngi ci suuf loolee waral ki nga xamante ne moo di Dame Mbodj ci ni kat moom set na wecc ci mbir moom ci ni kat du moom te it ñu bëree bëri jugal nañ di ko saaga ci ay audio ak it ñoo xamante ni woonaan ko daggal ko ay saaga yoo xamante ni yu tooy xépp la yoo nga xamante ni ñu ngi ko doon tegee ci jëmmam jooju moom mii di Dame Mbodj moom njiital syndicat bi nga xamante ne moo di Cusems authentique nga xam ne jamono yi rek moom lañ ko falaat mu bokk ci ñi nga xamante ne ñoo war di bokk ci taabal ji nga xamante ne moo di table négociation wuy jëm ci li nga xamante ne moo di système éducatif bu dëkk bii nga xamante ne moo di bu Sénégal nga xam ne ñi nga xamante ne ñoo di waa Cusems authentique moom Dame Mbodj moo leen ciy représenté ci li nga xamante ne moo di table de négociation yi nga xamante ne moo war di am waxtu woo nga xamante ne kii di ministre bi nga xamante ne moom lañ dénk lu jëm ci wàllum njàng beeg njàngale mi woote na moom Dame Mbodj moom nag
gisees na yeneen ci ay mbir yoo xam te ne ma nga ca moo xam ci coalition Le Peuple ak yeneen yoo xam te ne gisees na mu doon dem di ca participer waral nee na ñu bëri nee nañu wala moom Dame Mbodj nee na kat li muy wax ci ay dëgg yoo xam te ne waxtu wu dëgg amee mu wax ko nee na yaakaar na ne loola waral ñu sengali gu métti gi nga xam te ne ñu ngi def ci moom ay mbir ci pàttali semaine yee weesu ci lan sànni woon ay bal jëmale ko ci moom mu di ay bal réel yoo xam te ne sànni woon nañ ko jëmale ko ci oto ma ba tax mu daw aw xeelu bakkanam ba àgg fële ci Radisson ngir rawale li nga xam te ne moo di bakkanam moom Dame Mbodj moomee nag gannaaw ba génn na ci média yi waxan lu bëri yekk lu mel ni xamee ñi nga xam te ne ñoo di waa TFM aussi waaye waa TFM ñoom itam bàyyiwuñ ko mu forox tontu nañ ko ca saasa ngir xamle li nga xamante ne moom lañ waxan ñoom ñooñu ngir ne compatir nañ gannaaw li nga xamante ne moo daloon kii di Dame Mbodj waral ñoom ñu wax ne Dame Mbodj kat nam waxe du noona ndaxte ñoom ñooñu réagir nañ ca teele nekkat leneen ne moom Dame Mbodj gannaaw ba ñu bëri doon tiiti ci ay mbiram gannaaw ban jàppee kii di Cheikh Omar Diagne naka noonu kii di Abdou Karim Gueye xurum xaq ñu bëri doon na naan kat Dame Mbodj ci waxam yi mbaa duñ ko jël si waaye moom njiital Cusems authentique ba léegi ma ngay doxi soxlaam waaye daal la am ba des moo di audio yi bi doon wër di circuler xam le na ni du moom te aussi ka nga xam te ne moo ko def moom moo génnaat ci ni kat ci génne Dame Mbodj ndax moom moomee ko def ma nga ca bitim réew waaye doni Dame Mbodj mi nga xam te ne moo ko def waralan ñu bëri foog ni ki Dame Mbodj la ba waral image boo xam te ne boole nañ ko ak li nga xam te ne moo di audio boobu te moom Dame Mbodj nee na xam na ñi ko def xam na it ñi ko jëkk a publier waaye nee na tàyyi na ci topp ci naan day plainte wala leneen moom Dame Mbodj loole la xamle ci li nga xam te ne moo di média yi mu génnoon ngir di xamle li xewoon wala situation dëkk bi ci audio bi ngir mën a seetal ab deram